Regardez, il s'est arrêté. Peut-être qu'il vient de réaliser son erreur, mais peu importe, c'est trop tard maintenant. Dites-moi, caporal, voyez-vous quelque chose? Parce qu'on dirait qu'il regarde quelque chose, mais je ne vois rien devant lui. Est-ce que amul lu mu gis ah man des gisuma dara. Non, commandant Leclerc, je ne vois rien non plus. Peut-être qu'il voit des choses que nous ne voyons pas. Je ne vois pas, mais c'est très étrange. kii ne kenn doyuma ci maa koy song benn champion bi l'islam dese bu ma ko nërmeelee l'islam daanu fii ci Afrique bu ma rawee nag li ñu bëgg ñu am ko sëñ bi ne ma koy joxal bi ne ko doxale naa yàlla sama diggante yow mais mu dellu ginnaaw ni xar muy daj ngir wut élan riir na ci samay tànk tël na dett ma ne ci deqam muut mu ne wooy dama teggal nu tàggoo tànk yi ma dugg yaa ci ma sa gën a yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale mu ne ayee sa minnillahu inda jeewali iblis sa isnadaytuhu bi awali inna lisi mahaliqa a jeewali lahu nidaaxan muxidan bi awali bilayi faruqtu na nasara jeewali wa xayrim xatan bi la tanawuli naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafayta ni iblis a inda jeewali Iblis saay-saay bi nga xam ne ku dem safara moo la fa yóbbu keroog am na gàcce Sëriñ Bamba nee na sukk na ci ay wóomam na ko wooy teggil sa tànk nu tàggoo Iblis ko wax loolu waaw tànk yu ma dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërale am dégg nga loolu Commandant, vous croyez qu'il est fou? Il a défié le gouverneur et maintenant il vient vers nous. Ça n'a pas d'importance. Il arrive. Aux hommes d'être prêts pour l'intervention. Très bien. mu tabbi ci xuri tubaab bi cercle mu kabbar allahu akbar dal di julli sëlmal Leclerc moo jiite armée bi ñëw na ko ndigal li mooy bul yenn bul fanaan. L'ordre est de vous arrêter sur le champ. na ko saa borom ne fii lay fanaan. Alors mon commandant, qu'est-ce qu'on attend pour l'arrêter et rentrer? Je ne sais pas, caporal. Il refuse de nous suivre aujourd'hui. Il dit qu'il faut attendre demain. Attendre demain? Je ne comprends pas, mon commandant. Il est là devant nous, et il est tout seul, et nous avons une armée. Alors allez l'arrêter, caporal, si vous ne voulez pas attendre demain. Mais c'est vous, le chef, que vous arrive-t-il? Je ne vous reconnais plus, commandant. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Quand je suis allé lui parler, toute la colère que j'avais a disparu d'un coup. Alors quoi, on va attendre jusqu'à demain, parce qu'il a dit... Oui, caporal. Nous attendrons demain, car je préfère laisser le gouverneur s'en occuper. D'accord, le gouverneur, lui. Il ne plaisante pas. Dites aux hommes de se préparer. Nous allons passer la nuit ici. Repos, soldats. Nous camperons ici jusqu'à demain. ay soldat yu la wër yori sox jot ndigal di xaar ci bul yëngu mu ne fii laa ne fii laay sax dama jóg mukk fii laay ne julli sëlmal julli tisbaar fa la julli takkusaan julli timis julli gee fa la fanaan ba fajaru gaaw di bëri moo te jeewal moo fëggal boppam nasaraan yi ne leen bismillah ku sikki sàkka defal